يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. bismillah. guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak alam nasra ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. guddik juróomeel ga ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak alam nasra ak qul huwallahu ñetti yoon. mu ne ku ko def mel na ne ku aj junni yoon xomra junni yoon. dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaaw téefam di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellu si déwén. te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul yàlla. te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana yi mu di ca xewlu ba keroog bis penc. kon guddi gu am solo la mu guddi juróomeel gi ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak alam nasra ak qul wallahu lu ci ne ñetti yoon. insha allahu taala taqabbalallahu minna wa minkum taat. يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi.